mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vidéo bi vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy daal di tàmbalee ak wàllum basketball ci JO yi pays organisateur biir mooy France def na jéego kat éliminé waa Canada 82-73. et que kon ci demi-finale ñoom kat dinañ ci daje ak équipe bi nga xam ne moom mooy Allemagne les champions du monde en titre bu fekkee États-Unis biir moom moo éliminé Brésil dina laale ak Serbie bi nga xam ne moo éliminé Australie. demi-finale jigéen ñi ci wàllum football Brésil mooy éliminé Espagne nag ñeenti bal ci ñaar kon ñoom dinañ laale samedi prochain contre États-Unis ma fàttali leen ci li ngeen mooy demi-finale bu 400 mètres place suñ gaynde boobee di Cheikh Tidiane Diouf moom nag dafay mujj la ji ndax ci juróom-benneelu toogu bi lay nekk ci séréem waaye nag baata na record du Sénégal bi am toog nañ lu mat 56 ans nag laataa ñu gis benn athlète mu def kat jéego bu ñu mel ka teewoon mooy Amadou Gakou nag ci Jeux olympiques 1968 kon ñu félicité bu baax ki nga xam ne mooy le champion d'Afrique en titre kon lenn donc guddi moom lañuy sas suñu njiiti mooy que voilà nañ gestu athlètes yi bu ko defee vraiment nag ñu nekk ci condition yu optimale de performance nga xam ngeen ne la haut niveau ça ne pardonne pas voilà détails yi ndawkat mooy tax ñu gagné leen et que rawatina moom mi voilà ci finition bi am na fay jafe-jafe na ci gën a liggéey waaye comme ni nga waxee wàllum athlétisme nag ba ngay nekk ndaw lañ lay tàggat ci noonu voilà nag nañ miser kat sur la jeunesse rawatina ci école yi mën naa ne sax voilà ñi ngi taxaw waaye nañ gën a yokku jéego yi. ñu desandi ci jeu olympique boobee ndax jàpp nañ ci àllarba bi am na ñaar si suñuy gaynde yéen dinañ dugg ci langue bi nag jogante ak seeni moroom ci li nga xam ne mooy 110 mètres et suñu gaynde bi nga xam mooy Louis François Mendy yaakaar la de bu ko defee ñu mën a amaat médaille depuis un certain débat kon li leer ba leer moom dina jàll si mercredi bi nag séréem à partir de 17h13 GMT jàpp leen heure boobee bu baax a baax ak ñi ñaanal ko nag mu mën a bokk ci sëgg bi mooy que juróom-ñett yi nga xam ne ñoom ñooy am seen place ci final bi. su ñaareelu gaynde bi dina sóobu ci langue bi ci wàllum taekwondo la muy uyoo ci Bokar Diop moom nag dina jàll premier tour bi nag à partir de 7h GMT contre le serbe bi nga xam ne mooy left. kon ci talaata bi nag lii nga xam ne mooy tableau des médailles nag États-Unis delloo na fañ ko xamee léegi reprendre na lii nga xam ne mooy première place bi Chine mooy ñaareel Australie troisième. France toujours mi ngi ci classement bi mi ngi ci ñeenteelu togg bi ñu bàyyi jeu yooyee addu ci kii nga xam ne mooy Cheikh Gueye le technicien sénégalais bi am na fanweeri at ak juróom-ñaar moom nag rejoindre officiellement nag club béninois bi mooy Loto-Popo FC jàpp leen bu baax nag moom mi mooy le champion du Sénégal 2023-2024 ak Teungueth FC kon vraiment dina démarrer une nouvelle aventure foofee ca Bénin. tour préliminaire ci lii nga xam mooy jogante Ligue des champions bi Lille ka def na jéego de mooy daan club bu Mourinho bi mooy Fenerbahçe seen dëkk nag ñaari bal ci benn kon retour bi voilà ñu koy séntu foofee ca France bu ko defee vraiment nag ñu mën a amal seen ticket leen ni may ñu wéyle ci jogante yooyu espérer qualifier ci Ligue des champions bi. défenseur congolais bi nga xam mooy Chancel Mbemba clubam bi nga xam ne kat moom mooy Marseille da ko berde ndax liñ fësal mooy que voilà nag ñàkk teggin kat voilà moom la amal ci njiit yi nga xam ne ñu ngi ci équipe boobee. ci noonu voilà maytuñ ko sax muy entraîné ak lii nga xam ne mooy ay coéquipier am ci noonu vraiment kon mën naa ne kat ci tàqalikoo lañ gën a jege ndax voilà nag ñaari pàcc yi amalatuñ déggoo. ginnaaw ba mu jeexale ay vacances am moom mi mooy Lamine Yamal ak ku ci mane Ferran Torres ñu ngi fësal ne voilà delluwaat nañ ci liggéey ak actuellement ñu ngi ci États-Unis dio de crack de lañ fësal Pedri ak kii nga xam ne moom mooy Gavi ñoom kat delluwaat nañ entraînement. moom mi nga xam ne nag gaañu bu yàgg tëral na ko mooy Gavi voilà nag ñi ngi xaar comme ni nga waxee la soldat mu ñëw wane boppam ci équipe bu médicale fay boobee. kookee di Dani Olmo comme ni nga gisee mi ngi ci avion bi voilà utali ca Barça ak sax li ñu fa sax mooy que yegg na te ci des mooy que voilà nag ci àllarba bi bu lépp yembee dina jàll lii nga xam ne kat mooy visite médicale am kon jàpp leen bu lépp yembee mu xaatim contrat buy dem ba 2030. Julián Álvarez léegi lépp yem mën na def muy soxandikoo ci Fabrizio Romano nag quitté na club bi nga xam ne dem mooy Man City utali na ci Athletico Madrid montant transfert bi xayma nañ ko comme ni nga ko fasale woon lu mat 95 millions d'euros kon xam ngeen ne balaa nag Athletico Madrid joueur argentin boobee ñoroon na leen kon du yàggul dara ci ay bés dina fa ñëw xaatim contrat bu juróomi at. de même que un certain Conor Gallagher doomu anglais boobee de ñoom amal nañ déggoo ak club bi nga xam ne kat moom mooy Chelsea kon moom aussi dina rejoindre club bu Corsineros boobee montant bu 42 millions kat mooy tax ñu amal déggoo kon moom dina amal ci àllarba bi li nga xam ne kat mooy visite médicale am kon loolee mooy firndeel ne vraiment liga bi kat dina am niveau de ci saison bi
ndax ci mercato bi jàpp leen Athletico Madrid dépensé nañ lu mat 197 millions d'euros pour l'instant ñoom ñoo nekk ci kaw. ñu recruter Romelu Norman, Alexander Sørloth, Conor Gallagher, Julián Álvarez, vraiment rien à dire pour club bu Simeone boobee. Sans oublier Real de Madrid bi am dalal na ay ponk lu ci mel ni Kylian Mbappé ak yeneen ci joueurs. Barça aussi voilà ñu ngi mise ci li nga xam ne mooy la Masia bi joueurs yi nga xam ne seen xarañteef kenn du ko lam-lame. Alaba dina rejoindre ay naataangoom nag foofee ci États-Unis bu ko defee voilà mu mën a commencé tàmbali li ngeen mooy liggéey ak sax ci vacances mi ci wënde waaye voilà nag mi ngi woon kat voilà ci boppam ndax xam ngeen ne dafa may gaañu bi am tëral na ko lu yàgg lool. liñ fësal mooy que Real de Madrid kat duñ jël benn risque à ce que voilà ñu yàkkamti li nga mooy fajom ba tax na utalaguñ ko àpp bi nga xam ne nee nañ kat moom dina ñëwaat kon li leer ba leer moom kat voilà dina amal ay tàggatu nag waaye nag du bokk ak li nga xam ne mooy groupe bi nag dinañ ko ber bu ko defee ñu saytu yaramam bu baax a baax ndax li ngeen mën a jàpp mooy que depuis que ba mu blessé lu mat presque 8 mois ngi nii voilà laalul benn yoon bal kon ñoom ñi nga xam ne ñoo njiit yu Real kat duñ jël benn risque sax rawatina staff médical bi ndax yàkkamtuñu kat voilà nag muy ñëwaat di ressuscité comme ni ñu koy waxee. Youssouf foofu na nag benn bëgg-bëgg la am mooy doxal fu fekk Italie club bi mooy AC Milan sur des conditions personnelles de amal na déggoo ak club lombard boobee de waaye Monaco li muy sàkku leen dong la lu mat 40 à 45 millions d'euros bu ko defee lépp mën a yem ba club bu ci mën a Nottingham Forest defoon na benn offre bu 30 millions d'euros ñu dàq ko waaye moom mi nga xam ne kat mooy doomu français boobee lenn da bëgg mooy utili nag ci club bu Rossoneri boobee waaye lu ci mënteem waxtaanikat des na ko wéylee. Bayern Munich nag mi ngi def le tout bu ko defee mu tàqalikoo ak ki nga xam ne mooy gis lay commande bi nga xam ne voilà nag ay gaañu sonal na ko def bata na vraiment ci ay mbiram sawaratuñ ci. kon bu ñu soxnikoo ci Sky Sport Germany ñoom que liñ bëgg mooy ñu abale ko ñu fixé ci lien mooy option d'achat nag club biir mooy Paris nag ñoo ci gënoon yëngu ca ndorteel mercato bu ñu soxnikoo ci full mercato et que kayitu xibaar baa ngi fàttali leen contrat benn moo ko lëkkale mooy que kii nga xam ne moom mooy gis lay commande ak waa Bayern dafay dem ba atum 2027. Manchester United dafa proposé Anthony nag foofee ca Barcelone bu ko defee ñu mën a weccoo ak ko kay di Frank de Jong bu ci mën a dëxëñ comme par sax voilà nag Inter xel da ko yittewoo kon bu ñu soxnikoo ci men jàppaleen bu baax nag club boobee di Barça nag dafa dàq offre bi nga xam ne voilà club anglais bi def na ko leen di yoroon nag voilà amoon na li nga mooy opération bi nag ba mu amee gaañu seen match xaritoo yooyee kon laata mu ñëwaat ci terrain bi nag dina toog ñetti weer yu mat sëkkkat bu ko defee mu ñëw doxal pour rappel moom club bi da ko jënd mu woo ca Lille malheureusement ca da ca dugg. The Athletic mu ne Man City nag mooy club bi moom lañu ëpp nag luñ topp nag ci États-Unis seen ay réseau comme ni ñu ko fasee ndax bëri nañ ñu leen safo loolu actuellement ñi ngi amal foofee seen ay tournée li nga xam ne mooy pré-saison. kooku offside mu nekkat Everton voilà nag ñu ngi ci course pour signer kii mooy João Matip bi nga xam ne club Leverkusen booba ñoo ci gën a yëngu. Liverpool Bournemouth ñoom kat dañoo bëgg a signer kii ngeen moom mooy Giorgio Mamardashvili le portier georgien boobee bi nga xam ne maa ngay doxal de foofu ca Villarreal portier bu xarañ la loolee kenn du ko lam-laamee Relevo moo ko fësal ak Reds yi comme ni nga ko waxee mooy que bëgg nañ ko jënd nag bu ko defee mu mën a ñëw kii utu kii mooy Alisson bi nga xam ne voilà déwén séntu nañ mu quitté foofee kon Reds yi lañ bëgg moo ñu jënd ko nag abale ko ci clubam boobee di Valence voilà nag bu lépp yemee atum 2025 mu ñëw rejoindre leen waaye nag du ñoom dong de ndax am nañ wujj ci dossier portier boobee muy Bournemouth kon loolee des nag toppandi. Brentford aussi mi ngi den teg bëgg club bu ci mën ni Leicester Southampton pour dalal doomu écossais bi nga ne mooy Ben Bowack bi nga ne ma ngay doxal ci Liverpool buñ soxandikoo ci Express. Nicolas Jackson ak club boobee di Chelsea nag voilà dinañ amal jowante soit Braga club portugais boobee wala Servette ñaar ñooñee ku ci doon nag voilà ñoom lañuy jàmmaloo ci barrage pour qualifier li ngeen mooy Conference League. match aller bi nag jàpp nañ ko 22 août foofa ci Stamford Bridge match retour bi 29 août bu ko defee Chelsea nag mën a am ticket bu koy may mu doxal ci jowante yooyee. Chelsea nag seen effectif bi am na ko nag moo jommal ñu bëri vraiment nag équipe boobee bëri nañ ay joueurs 44 joueurs kat lañ présenté et que nag sans compter le retour de wala boog recrue biir mooy amal jon bu ci doolee ko dinañ mar 45 officiels yi nga xam ne ñooy doxal ci saison bi. Maresca nag am na yaakaar ci kenn mooy Nicolas Jackson bu ko defee voilà nag lim defoon daaw ren mu def lu ko ëpp ci ay jaloore ci wàllum bii moom nag dafa def tànneef ne voilà moom mooy doon choix numéro 1 nag ci li nga xam mooy poste d'attaque bi mooy que numéro 9 waaye nag bu fekkee nag voilà soxla nañ ko nag yenn match yi mën a dox comme ailier ndax xam ngeen ne Nicolas Jackson dafa polyvalent et que ça c'est un ailier de formation waaye moom kat ni fausseur mooy que voilà moom da ko considéré comme benn attaquant. Paris Saint-Germain moo ko formé woon moom miin mooy Mourou Diaw nag jàpp leen bu baax dafa yàgg safoo club biir mooy Olympique
Olympique de Marseille ndax doon na amal benn tweet atum 2012 jàppale muy wane cofeelam ci club boobee mën naa ne sa loolee moo ko gën a indil jafe-jafe nag loolee mooy tax club bi tàqalikook moom wala boog bokk na ci li nga mooy tax voilà Paris libéré ko liñ fësal sax mooy que ñi ngi nekkat moom moo ne woon numéro 3 derrière Areola wala boog Mike Maignan actuel portier de Milan. kon ñu bëri jàpp nañu dafa juumoon xelu xale moo ko jàppoon ndax jàpp leen bu baax nag Marseille ak Paris xam ngeen ne ñoom neexuñu ci wàllum rivalité moom mu yëkkati ne nekkat dafay safo Marseille. ci xibaar yu wees ñu taataan nañ ko ci minute OM liñ fësal mooy que moom kat amal na déggoo wala boog joxe na accordam club Marseille boobee. date officielle de l'Afrobasket U18 édition 2024 jàppale annoncé nañ ko FIBA boobee wala FIBA Afrique. nee na compétition boobee mooy ko jongante dina amee foofa ci Johannesburg en Afrique du Sud dina tàmbali premier ñu daal ko kàpp 14 septembre 2024 jàppale bu baax nag Sénégal ci góor comme ci jigéen voilà dinañu am ñi nga xam ñoom ñoo yi teewal et que kon ñu souhaité leen bonne chance. Habib Beye vraiment a du mal à trouver un club kon voilà est-ce que ne woon erreur ci moom nag mu quitté Red Star waaye comme nga ku nekk nag yaay tracé sa plan de carrière moom bëggoon na lool entraîné benn club bu Ligue 1 waaye nag am na jafe-jafe ci fànn boobee kon ñenn ñi jàpp nañ balaa jënd continuer laata muy trouver club nekk consultant foofee ci Canal Plus. Keita Baldé jaaw lim yëkkati ci kàddu mooy que Sadio Mané yelloo na nag voilà ñu gën kaa fonk ndax nit ku baax lool la te dal moom ak koy di Sadio Mané. moom ak kookee di Sadio Mané seen xamante nag yàgg na lool voilà ci diggante bi dara ñaaw ci voilà mi ngi rafet ba léegi mu ne nit gënu ko te xol bu yaatu la am kon Keita Baldé loolee la seddeel kii nga xam mooy nancoo bi waaye actuellement nag moom mi nga xam ne mooy Keita Baldé amagul club actuellement agent libre la kon ñu ñaan ko nag balaa yàgg mu dem wéyle carrière am. Boulaye Dia toujours voilà club bi moo Everton ñu koy bàyyi gëdd club bi dara na Gana Gueye Ilimane.Ndiaye kon bu ñu soxandikoo ci Corriere dello Sport jàpp leen ba ñoom ñu ngi def lu ñu mën bu ko defee ñu mën kaa dalal et que aussi nañ ñaanal Boulaye Dia vraiment mu bañ a dox ci déedéet italien ndax vraiment talent nag war a dépassé niveau boobee ginnaaw ko jafe-jafe yi am na dox na ci digganteem ak Salernitana espère que club italien boobee de lu ci laxas jànd ak ci dossier am man ko jaay foofa ci Angleterre ndax West Ham bëggoon nañ ko waaye xam nga ne ci ginnaaw dañoo recruter ko kii di Nicolas Fulkrug kon benn option la fi am de mooy mu de vraiment doxal nag ci Everton mën na indil dooleem kat ci équipe boobee les Toffees comme ni ñu leen di dëppalee ñi ngi xaar bu baax kenn mooy Ilimane.Ndiaye naam deful saison nag bu exceptionnel ca Marseille waaye taxul benn yoon ay année ngi ni topp nañ ko ñu mujj kaa recruter ci match xaritoo yi balaa wane de quoi il est capable fësoon nañ ko ci xibaar yu weesu voilà talent dong la waaye li nga xam ne nag moom la gën a war a liggéey mooy intensité vraiment il faut être physiquement comme ni nga wax nag Angleterre vraiment gars yi duñ la may dara un certain Jérémy Doku xam ngeen ne wala boog Saka ñoom xam ngeen ne voilà ay misaal lañ ay joueurs yu gaaw lañ am nañ talent waaye physique bi voilà il répondre présent kon kenn mooy Ilimane.Ndiaye nag ci fànn boobee na pare rawatina ci duel yi xam ne mën naa défenseur anglais duñ la may dara waaye nag am nañ yaakaar ci moom am yaakaar bu rafet ne dina def saison bu exceptionnel comme ni mu ko defoon ci Sheffield United dina am ñenn ñi dinañ wax bu mu ngi woon ci D2 bi waaye min na football anglais bi kon cant ak ngërëm ñeen di leen jaajëfal ci yeneen xibaar sur le sport 221.